رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا تنقضي أنت بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi ginnaaw ba nu tàmbalee ci sunu tur boroom noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ko. ñu ñëwaat ak yéen ci ana wa Ramadan man ak koor ñuy jël tey juróomi tomb yu am solo trop mooy koor jeexital yi muy def ci yar bakkanu doomu aadama. mbokki jullit yi koor importance bi mu am ci lislaam dafay jàngal nit jamono bu nekk mu xam ne moom dafa war a yar bakkanam. الصيام يربي المسلم على السيطرة على الجانب المادي في حياته كلها. koor day yar ab jullit ba mu mën a gérer mën a encadrer mën a poñe dundam yëpp ci wàllu àdduna ci wàllu dundinam ci àdduna lépp koor daf koy gérer ba mu mën koo teg ci lu leer mën koo dund bu baax. wa yadfa'uhu ila taxallubi alayhi day tax koor daf lay pousser ba nga mën a gañe mën a noot sa bakkan. wal intisaar li jaanibi ruuhi wal maanawi ba nga mën a am ngañaay ci sa wàllu ruux ak ci sa wàllu àdduna. koor da lay dimbali nga noot sa ruux koor da lay dimbali nga noot sa bakkan te ñaar yooyu rek ñoo fi nekk mooy ruux ak bakkan. ruux ma nga bàyyeekoo ci yàlla bakkan ci suuf. ruu la koy dundal mooy jaamu yàlla bakkan la koy dundal mooy lekk mooy naan ak yi nga xam ne moom moo cay aju. mbokk jullit yi asiyaamu yutahiru nafs al insani min al adrani wa yuzakkiha. koor day laabal bakkanu nit ci ay salte ci ay tilim daf koy laabal ba mu laab setal ko ba mu set. xam ngeen ne waat bi gën a gudd ci alquran yàlla di ko waat ci suratu Sams la tax yàlla di waat mooy texe na tedd na ku setal bakkanam. qad aflaha man zakkaaha
ñetteel asiyaamu rabbil muslim ala tadhiya koor day yar ab jullit mu mën a def sacrifice ci dundam, sacrifier alalam, sacrifier temps, sacrifier sa dund xiif ak mar ak bàyyi lépp ngir borom bi, sacrifier sa alal coppati jox ci jullit yi, sacrifier sa temps jubal ko ci yàlla tabaraka wa taala bañ ko pasaree bokk jullit yi. koor day yar nit moo na def tadhiya sacrifice waaye wal mubaadara bi kulli ma yamliku fi sabilillah mu gaaw profito lépp lu mu am mu daal di koy def ci yoonu yàlla tabaraka wa taala. allahu akbar, jël sa alal def ko ci yoonu yàlla. waaye wa difaa ad diin ngir défendre diine wa an kullil qiyam al islamiya ak défendre valeur l'islam yi jikko yu baax yi. te gis nga bu koor ñëwee même ñi daan sol sax yére yi jaaduwut, yére yoo xam ne du yére yi lislaam, da ngay gis ñu commencé ne man de damay sellal, waaye yow Adja man kay fan yi moom damay sellal. ndeysaan, allahu akbar, yal na yàlla may mu sell. doomu ndey mbokk jullit yi, asiyaamu madrasatun xulqiya koor école la boo xam ne dañ ciy defar jikko pour jikko yi baax, pour jikko yi jub, jikko yi set, jikko yi laab. turabbil muslim ala sidqi wa sabri wal amanati wal wafa bil uhud wal mawathiq wa ala sujaati. koor day yar ab jullit ci mu dëggu. mbokk yi, ku koor taxul nga dëggu dootoo dëggooti. koor day yar ab jullit ci mu mën a muñ, soo muñul dootoo muñati. wal amaanati mu am kóllëre, wal wafa mu mën a matal ku mu waxal wax ak yow waxu dëgg, jëflanteeg yow jëflante dëgg, am kóllëre di matal rendez-vous yi, di matal contrat yi, signature yi, pacte yi nga koy respecté. waaye koor dafa ñëw mbokk yi di ñu yar pour ñu ne am nekk ay jàmbaar ci yoonu yàlla tabaraka wa taala wal indibaat. koor daa ñëw yu nammi siyaami takaaful al ijtimaai ladal muslim. koor dafa ñëw di ñu yar pour ñu partager li ñu yor, partager mbaax, partager xam-xam, partager yiw diggante jullit yi. koor daa ñëw di ñu yar wa yadfa'uhum ila al muawanati ixwanihim. koor ñëw di ñu yar pour ñu mën a dimbalante ak sunuy mbokk, sunu mbokk yi ñàkk, sunu mbokk yi néew doole, ñi seeni borom kër wàññeeku, ak ñi nga xale yi nga xam ne seeni baay ñoo wàññeeku ñu nekk ay jirim. mbokk jullit yi, dañu xam ne wa anna kasiran min al ibadat wa sa'air bi xaaja ila dirasa wa munaqasha min ajli istixraaji al athar al tarbawiya wal xuluqiya. jaamu yàlla yu bare bari yi ñuy def dafa laaj léeg-léeg ñuy càmbar, waaw jaamu yàlla gii ñuy def lan lañ ciy jële, ana ban wàllu tàggatu ci yar bakkanu doomu aadama bu ci nekk. moo tax léeg-léeg day laaj ay discussion ndax ñu mën cee génnee ana lan la doomu aadama di defaroo ci lii muy def. bu fekkee dafa am looy def ci jaamu yàlla te doo ci jëlu ak defaru, doo ci jële ak mbaax, doo ci jële ak yar, yëgal ne loolu ngay def baaxul ci yow, ni nga koy defee baaxul. ndax bépp jaamu yàlla bu ñu yàlla sant
daa ñëw pour defar nu bépp jaamu yàlla la wax nu mu mun a mel nu mu mun a toll yàlla def nu ko jox pour ñu mën a defaru pour ñu mën a jaamu allahu subhanahu wa taala